أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi rawatina suñu bokki taalibe yi nu bokkal sëriñ bi ak xasaayid yi noo ngi leen di nuyu ci suñu kàddu yu kilifa la ca jiitu muy suñu kilifa gi nga xamante ni moo amee suñu ndigal ñu tënku ci moom muy sëriñ Fallilou Ndiaye ñoo ngi wax ci baatam ba ca topp muy sëñ Ablaye Seck mi nga xamante ni mooy suñu kilifa di suñu buntu ci sëñ Touba xasaayid yi ñuy wax ci kàddoom di wax ci kilifteefam di wax it ci baatam ak suñu kilifa yi fi toog sëñ Abdou Lahad Diouf ak sëriñ Khadim Gueye ak jànkati xasaayid yëpp ak mbooloo mi toog ñuy wax ci seen kàddu ñoo ngi leen di nuyu di sant yàlla bu baax di sant sëriñ Touba Khadim Rasoul di sant xasaayid yi mu ñu sëñ Touba booleel di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu baax mi nga xamante ni xéewal gii moo nu ko defal xam ni xasaayid yi mën naa faj mbooti biir yi ak mbooti biti yëpp ni na ngeen daje jàng xasaayid yi ñun ñi nekk ci xasaayid yi di ci nab-nabi guddeeg bëccëg mel na ni jox nañu cër sedd nañu it ab cër sedd nañu wàll xam ne it suñu jëf ci sëñ Touba bu baax a baax kon nag ñun ñi nga xamante ni ñoo farewoo xasaayid yi di ko yëkkatal sëñ Touba sedd ñu ko muy sunu cër ci sama kàddu yu kilifa yi ma tudd nga xamante ni ñenn ñi am nañ ngànt ñenn ñaa ngi nii toog ñoo ngi woo suñu bokki taalibe yi suñu bokki jullit yëpp sëñ Fallou Ndiaye mi ne ci bopp bi mi ngi woo ñëpp mbooleem daayira boo xamante ne nii dañoo seq ak yow xasaayid sëñ Touba yi ñoo ngi lay woo ci bis bii Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké woote ngir ñu jàng ci xasaayid sëñ Touba yi ngir mu faj aajo yi mbindeef yëpp di woote ci kàddu sëriñ Ablaye Seck suñu kilifa gu tedd gi toog moom tamit di wax ci baatam bu baax a baax muy tax si mu Seexul Xadim bi nga xamante ne nii mooy daayira bu mag bii nga xamante ne moo yoroon xasaayid yi fii ci Touba suñu kilifa yi yor ko ba tey ji ñoom sëñ Modou Faye ngi ak sëñ Mbacké Ndiaye ñoo ngi leen ci woo muy tax si mu Seexul Xadim di daayira bu mag bi di ci woo it waa daayira Mawahibou Nafih yi nga xam ne sëñ Fallou Ndiaye moo nekk ca bopp ba ak sëriñ Ndiaye Ndiaye ak sëñ Ndongo Thiam ak sëriñ Fallilou Ndiaye ak sëñ Khadim Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba gii ñu nekk di suñu jëwriñ ñun ñoo ngi ko ci woo di ci woo mbooleem njabootam ak ñëpp ak bokk yëpp di ci woo it Touba xasaayid social gi nga xamante ni sëñ Bayloo Jam moo nekk ca boppa ñuy ay jàmbaar yoo xamante ni dañuy liggéeyal sëñ Touba foo ñu nekk di jàppalante ci seen biir ci xasaayid di ko ànd di ko liggéey bu rafet rawatina ahlu xasaayid yi nga xamante ni ñoom tamit ñoo nekk ca Ndakaaru di fa liggéey bu tedd boobu waaw pencum xasaayid nga xam ne sëñ Abdou Wade moo nekk ca booba ñoo ngi leen ci woo di ci woo daal mbooleem koo xamante ne nii ñoo seq ak yow xasaayid yi seq ak yow liggéey bi di woo ci bis bi tedd bii nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké daf ko def bisu ñaan di bisu faju aajo di bis boo xamante ni mën naa faj aajo jaam ñi ci àdduna ak alaaxira gën jëm di woo ñëpp ñu teewal seen xol teewal seen jëmm teewal seen pas-pas bu baax rafetal dikkin wi ñu ànd ko ak liggéey defe ko ci ndigal li ñu ko sëñ Mountakha Mbacké joxe ñun ñëpp bu ñu noppee ñu fas ci defaruk àdduna ak alaaxira ak nëx-nëxi àdduna yeeg yu alaaxira yëpp suñu aajo fajo ci biir ak biti ba moom lim ci dëxëñ ak lim ci bëgg mu am ko ni mu ko bëggee te sëñ Mountakha Mbacké bi mu xamee ni xasaayid yi mën naa faj aajo yu mbindee fi biteeg biir la ñu woo ñun ñii mu woo nag war nañoo xamaat suñu bopp bu baax ngir xam na ni bi mu xamee ni xasaayid yi mën naa faj aajo yu biir rek la ñu woo ñun jànkati xasaayid yi ñun ñi ko doon jàng guddeeg bëccëg di ko jàng ci murid yi bu nit ñi dee nelaw wala ñu tëdd àll bépp ñoo ngi fanaan ak murid yi ci àll bi di fanaan ak ñoom di fanaan ne jàng xasaayid yi bu bët set ci suuf sépp suufu Sénégal gi ak suufu biti réew ak réew yëpp suñu mun taxaa xam ni sunu fajug aajo adduna ak alaaxira mën na ceene mu woonu ci barab bii nga xamante ni kuy doomi sëñ Touba toog nga fi keroog ba sëñ Abdou Lahad Mbacké di jox ndigal sëñ Moustapha Sy ngir ñu ñëw fii booba man xale laa maa ànd ak ñoom dikk fii fekk si leen fii di fi ànd ak ñoom ba fii ñu toll nii tey jii kon bu nu sëriñ bi séddee fii woonu ci xasaayid yi kon war noo sant yàlla bu baax noo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax tey ñaan yàlla yóbbu nañu ci jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc